jërë ngeen jëf yi ñuy safoo les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati nay kaddu jëm ca Barthélémy Dias ci ñaawteef yi nga xam ne defoon na ko ca diwaanu Mbacké muy wax ne bu démb doon tey waaye itam Barthélémy Dias kon mii daal boo moytuwulee Mbacké 5 bakkan dana fa daal di rot moom Serigne bi la tax mu xam ne ko rek bokk na ci nag Barthélémy dafa war a ñëw ngir daal di politique waaye waru faa ñëw benn yoon ngir di jël ab bis di ci yëpp ay nervi di leen jox ay gaz lacrymogène ak ay paak ak ay jamukaay ñu ñëw di lor askan wa ku nekk xam na ne askanu Mbacké képp kuy xoqatal Pastef doo fa am jàmm benn yoon kon ma ngay wax ne kii di Barthélémy Dias bu démb doon tey du dugg Mbacké benn yoon mu koy neex ak mu koy naqari kon daal yàlla moo xam lu mu def Sëñ Tuubaa tamit ñaan nga mu ñaanoon ca Mbacké rek tax rek yàlla daal di sabab accident boobee ba ñoom ñi yëguñu ne Barth ñëw na ci diwaanu Mbacké kon daal ma ngay wax ne bu fekkoon ne démb lay tey daal kon Barthélémy Dias dana ko regretter wala itam sax lu ëpp 5 bakkan dana fa daal di tuuru foofee ca Mbacké moom sëriñ bi foofee la ko xamle ca diwaanu Seneweb ñu wax ci keneen mu di ki la di Adama Gaye moom mi nag am na bàyyi néggandiku moom Adama Gaye jamono ji ginnaaw bi nu ko jàppee woon naka moom mi le pour le moment nag kon daal nañ koy bàyyi mu di rek liberté provisoire boo xam ne daal na koy am moom Adama Gaye mi le ñëpp daal di koy ràññee ci réew mi moom nag ginnaaw bi nu ko jàppe woon kon jamono ji daal nañ koy bàyyi mu dellu ca këram ngir rek benn liberté provisoire wuuteeg lool rek ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté mi nga xam ne ni ki biñ ko jamono ji nag daañ nañ koy mandat de dépôt kon moom daal tey jii la guddeem gu njëkk ci prison moom Moustapha Diakhaté ginnaaw ay kàddu yu doy waar yoo xam ne yëkkati na ko waaye itam flagrant délit maanaam daal saaga lañ ko daal di jàppee moom Moustapha Diakhaté ak yenn ci ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati te tegginuwul benn yoon moom daal kon jamono ji tey la guddeem gu njëkk ci prison moom Moustapha Diakhaté ginnaaw rek émission bu mu doon amal fa nga xam ne moo di ca 7TV yëkkati fay kàddu ba nu wolu ko woon kon jamono ji danañ ko àtte ci fan yii ñuy wax ci leneen mu di combat bi nga xam ne moo doxoon ci Modou Lo ak Siteu ni ki démb coow la bëri woon na waaye mel ni rek Siteu nag waxam ju bëri ji muy wax daal moo jaaxal Sénégal yi daal moom daal dañuy wax ne moom Siteu saa bu nu ko daanee dafay mel ni rek moom moo daal di daane mu nekk nag mbir mu doy waar moom Siteu jamono ji ni ki démb daal bi ñu ko woowee ci plateau bi ba ñeent ku ko xool na ngay jàpp que ne moom moo am ndam ci kaw Modou Lo te au lieu que Modou Lo moo am ndam ci kawam moom Siteu jamono ji nag ni ki démb daal kon daal waaye doon jaay mujjee naa lamb Modou Lo am ndam ci kawam ci ay avertissement yoo xam ne rek daal na koy appelé waaye itam duma ko muy daw moom Siteu daw génn saako yi ñaari yoon moom Siteu nag ñu gis ne kon démb rek daal na koy Modou Lo daal na koy xaw a duma xaw ko daq sax laay wax mu daw génn mu mel ni rek Modou Lo gaañ ba mu gaañ ca bët ba ñenn Sénégalais ñi ngay wax ne Siteu daf koo dóor mu mel ni rek demeewul noonu dafa mel ni rek ca la ñu wax moo di weewu Siteu moo ko daal di jëm ndax ab ku mënta gaañee noonu nit mënta dugg ci biir ci roqubatu Modou Lo bi ba gaañ ko noonu kon mu mel ni rek kon daal Siteu moo ko daal di jëm ginnaaw bi ñu génnee ci saako yi ci ay weyam ci loxoom jërë ngeen jëf